asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi nuyu kilifa yu baax yi fi teew tàmbalee ko ci njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall baay bi muridina di santaat bu baax ci jotaay bii ñuy fàttaliku julli gi nga xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba julli woon na ko ci géej gi waaye cër bu duun bii ngeen jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi sant na ci njaboot gi sant nañ ci noo ngi ziar kilifa yu baax yi fi teew yépp tàmbale ko ci sëriñ Cheikh Assou Ndiaye mi nga xam ne moo fi jóge léegi te bàyyi fi njabootam gii ak rakkam gu baax jii ndax sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbend di maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko yebal ci bis bi te bis bii bis bu sëriñ bi fonk la te loolu am naa ci lu ma xam te loolu umpul soxna Soda Xuma mii toog ak sëriñ Youssou Diop mii bis bii keroog bi sëriñ bi jox ndigal sëriñ Cheikh Assou Ndiaye daf koo woolu ba mu ñëw ci biir këram mu ne ko damaa bëgg nga teewal ma ci bis bi booba kilifaam yépp a ngi toog tàmbale ko sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak njabootu Cheikh Modou Moussa Fall gépp nam ko daa defee ci jamonoy sëriñ Modou Aminta Fall ba tey dara du soppi ndax seen maam Cheikh Ibra ne luy gën dëkku ci yoon bi moo tax cër bi ngeen jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg nañ ci te mi ngi tàmbalee ci ki ko fi nekkal mu sëriñ Amdi Fall Modou Mbend waaye gannaaw ziar yooyu ñuy ziar nag sëriñ Cheikh Assou Ndiaye ziar yëpp dañ koy teg ci loxol rakkam ju baax ji muy sëriñ Saliou Fall di doomi Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall baay bi muridina moo kii fi bàyyi ko léegi di sëriñ Cheikh Assou Ndiaye ñoo bokk wenn wayjur doomam ju baax jii toog sëriñ Cheikh Bintou Fall Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar mooy wayjuram kon su ngeen doon diir mën a jam ngeen ndax njabootu Cheikh Ibrahima Fall ñëpp teew nañ yemul ci ñi sant Fall rek di wuyoo Fall waaye ñi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ca Gànjool wala ca Ndar ca yoon wu njëkk wa ba ni Cheikh Ibrahima di wàcce di dem bàyyi leen ak Cheikh Modou Moussa Fall bàyyi leen ak njaboot gi kenn desul bu ma tuddee ñaar ñii danañ yóbbaale ñëpp ñaar ñii dend maam Cheikh Ibrahima Dieng mii waa kër Cheikh Babacar Dieng la mooy way juróom Baye Malick Sarr mee toog Baye Modou Sarr matt mi tarbiyee maam Cheikh Fall ci gébb daa indi matt ma mooy baayam te Cheikh Ibrahima nee woon na jur ba fi ak gërëm ba fi rek a fi ne kiñ jur ba fi war naa fexe ba dégg kiñ gërëm ba fi waaye kiñ gërëm ba fi war naa fexe ba dégg kiñ jur ba fi kon ñiñ jur ba fee ngi fi ñiñ gërëm ba fee ngi fi kon bis bi kenn manqué wul ñëpp ñëw nañ sëriñ Youssou Diop mii di jëw nii ni daayira Hizbut Tarqiyyah waaye di jàmbaar joo xam ne léegi la ko sëriñ Cheikh Assou Ndiaye di wax na ko noo ngi lay bàyyi xel noo ngi lay bége noo ngi lay jaajëfal noo ngi rafetlu liggéey bi danaa la wax loo xam ne fii noonu mu la ko waxee mbooleem ku bokk ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall amel na la jaajëf ndax seenub liggéey yoonu murid gépp njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii xam nañ gis nañ am nañ yéene ak passéef ak pas-pas ci seenub joxoñ ndax xam nañ ne da ngeen a dégg maam Cheikh Ibrahima Fall baay muridina te la ñu Cheikh Ibrahima Fall waxoon rek ci ngeen teg seen tànk daa waxoon ne jamono ngi ñëw doom dana lëndëm lool Cheikh Ibrahima ko waxoon de maam Cheikh nee na waaye su boobaa li ma leen di digal mooy sex ci ndigal tey bàyyi tere tey jàngi xasaay di sëñ Bamba yi te toog ci seen i kër te fu doomi sëñ Bamba aw ngeen aw fa ndax doomi sëñ Bamba lu mu gàtt gàtt xam-xam Cheikh Ibrahima ne xam lu yor jamono foofu ngeen teg seen tànk kon la Cheikh Ibrahima waxoon ci ngeen di dox kon jaa ngeen jëf sunu waajur bu baax wii di soxna Soda Xuma nag te jiite liggéey bii di jàmbaar lool joo xam ne naka jekk bés bu yàlla sàkk liggéeyu kuréel gii addi yaa ngi fi bàyyi ko di ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba bi muridina ma teewee man ma fekkee ca sëriñ Modou Aminta ba ci sëriñ Cheikh jëm ba ci sëriñ Amdi Fall Modou Mbend bés bu yàlla sàkk addi yaa ngi bàyyi ko fii ñu ñëw ci ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko waa kuréelu julli géej gi
ñoo yónnee addiya ji ngir jox ko Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina loolu maa ko fekke du ma ne kenn nee na ma kon liggéey bii ngeen liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim te sédd ci maam Cheikh Ibrahima Fall cër bu yaatu njabootuk Cheikh Ibrahima Fall bëgg nañ ci taalibe yëpp bëgg nañ ci jaajëf nag Cheikh Ibrahima nee woon na gàtt na waaye ku jëfu dara doo ko dégg dëgg la waaye rek jotaay bii Baye Ibrahima dafa am xar kanam bu feeñ jërëjëf sëñ Mamour Mbaye di la siyaar bu baax tey siyaar gan gi ndax jëmm ji toog muy sëñ Saliou fii ci Ndakaaru xam nañ liggéey bi muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina te kenn doo nga dox digganteem ak Cheikh Ibra muy Cheikh Modou Moustapha Fall te kooko njëkk a wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall te 57 ans rek la dund ndax 1893 la gane jamono siiw na lool ci Tasineer la gane jamono siiw na de waaye 1950 li fi jógee ca Touba Fall kon 57 ans la dund Serigne Cheikh Bintu mii toog way juru bu baax wa Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar Serigne Modou Moustapha Fall way juru jëmb ji lañ ko dippee moo ma ko wax sëñ Modou Ablaye moo ma ko wax kon dafay mel ne liggéey bi suñ xoolee ci jëmm yi teew rek dañuy xam bu wér ci ne Cheikh Ibrahima Fall mi ngeen di dàkk bu ngeen doon diir mën a jam ngeen ndax jotaay bii ngeen am riis na lool ci ku ko xam dëgg-dëgg xam ñi teew ñooy ñan ak lan lañ doon ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina tukki bii nga xam ne bërki dem moo njaay ñu ngi ciy door a génn bis bu màgg bu tedd bii ñu doon fàttaliku tey jii ñu dikk ci julli géej gii bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di dem Cheikh Ibrahima ko gunge bi Cheikh Ahmadou Bamba di dellu si Cheikh Ibrahima ko gàttal moo tax mu ne ko woon maa gëm sëg dem gëm sëg dellu si balay sa koroog bi Cheikh ku tedd ki di bàyyi ko Ndar di ñëw Ndakaaru Ndar la bàyyi maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina waaye bi sëñ bi demee ba war a dem Cheikh Ibrahima ñëw na fii Ndakaaru diir bi sëñ bi nekk ci géej gi yëpp yitteem jëpp mooy sancal ko ay kër ndax fu mu wàccee lu mu gudd gudd du tumbaranke fu mu wàcc loolu moo war a kër gi ci Lambinaas Serigne Cheikh Bintou mii am na bis bu mag bu muy defal di fàttaliku Lambinaas fii ci Massalikul Jinaan te Lambinaas Cheikh Ibrahima ko jënd muy suufu boppam te njëkku fa parce que fii ñuy wax rival mi ci Ndakaaru ñu koy wax yàq jëf ca turu njëkk ya fa la njëkk a jëndal kër maam Cheikh Ibrahima Fall ku tedd ki ba mu ñëwee di ko sanc laaj kër dëkk bi nu mu tudd quartier bi ñu ne ko yàq jëf mun nañ randu fu jëf di yàqu Ibrahima Fall du fa dëkk mooy rival mi tey waaw mu door a dem jëndi fii ci Lambinaas gunge ko bi nga xam ne ku tedd ki mi ngi dellu si itam 11 novembre 1902 du yàgg dara ñu di ko fàttaliku fii ci port bi ci la Cheikh Ahmadou Bamba wàcc fii Cheikh Ibrahima Fall ko gàttandu te booba Cheikh Ibrahima ngi desoon Ndar lépp lu mu xam ci tey sëñ bi ak lépp lu mu jàpp ne sëñ bëgg na ko Cheikh Ibrahima teel ko sëriñ bi fii ba sëñ bi dem ba sëñ bi dellu si Cheikh Ibrahima gàttandu ko fii teg ko fii ci gannaawam ndaw ak moom Lambinaas ganale ko fa sëriñ bi door fay jóge dem te booba fekk na Cheikh Ibra lu ne dégg na ko te taxu koo xaj taxut mu deltu gannaaw moo tax cër bi yelloo na ko lool yoonu murit yoon wi ndam loo fi gis rek Cheikh Ibra ko moom ndax bu esegoon Cheikh Ibra la ñuy joxeñ kon bu ndam ñëwee koo koy jox dama ne bu esegoon Cheikh Ibra la ñuy joxeñ laa wax bu ndam ñëwee koo koy jox ndax keroog ba sëñ Tuubaa demee ci géej gi lu ne dégg na ko Cheikh Ibra waxal boppam ne lu du Ibra Fall wasin na bii dégg naa ko te bëggoon wasin nu waxal ma ko lañ ko njëkk a wax mooy lu ko dal yaa ko teg ndax yaa ko topp di ko jay ba tubaab yi jàpp ko yóbbu tubaab ku mu jàpp doo dellu si léegi nag Ibra Fall ñàkk nga ko ñàkk na ko te nga dellu say bokk xanaa awoy bokk jay nga koo jayee ba tubaab bi da ko coppat yóbbu léegi nag ñàkk nga ko ñàkk nan Cheikh Ibra nee ma muñ rek nee sëñ Tuubaa dem ci tukki bi ba dellu si neen ñu ne ma lu ko dal yaa ko teg lii lépp yow a nee ndekete tuuma ja day gën a metti
ndax bi sëñ Tuubaa ñibbisee sant ko mook borom gaawaan lal yañ doon yóbbu Daaru Marnaan gee loola tax ñu ne kalaame ko ci njaareem ne ay fital la yor ñu ngi koy waxtaane démb bu suñ ko mëndoo fen taxaw seedeel ko foofu doyu ci mu rocceeku ci guddi gi dem Daaru Marnaan gisee ak sëñ bi wax ko li tubaab yi nar dellusiwaat jël mantoom teg ci taabal ak suufu siin na su fekkee ne bisit ngeen Daaru Marnaan fekk fa ay ngànnaay ray leen ma jël suufu siin waaye sëriñ bay ma gis ca Mbàkke amu jotu xeex tuuma yooyu toppaat na Cheikh Ibra Fall ñu ne ko lu ko dal yàqu teg sëñ Touba dem ci géej dem jóge fa jóge Daaru Marnaan 1903 mu dem Gànnaar 1907 mu jóge fa ñëw Thiène Jolof 1912 sëñ Touba ñëw Njaaréem wàcc résidence boobu amul kër Njaaréem de kii toog jëmm ji toog maamam ji jur ndeyam muy Yéeli Manel Fall moo jur soxna Aminta Fall Yéeli mooy wajuram mu jigéen sëñ Saliou Fall mii Yéeli la tubaab yi woolu na ko dañoo bëggoon nga wutal sëñ bi néegi ñax ndax nee du dëkk ci néegi tabax Yéeli dem kër Baye Laay Gay li may wax ko xam histoire xam nga ko Baye Laay ak Yéeli ñoo sempi seen i néeg sampal ko ku tedd ki sëñ Tuubaa dëkk na fa atak nangam door a dem sañ ci kër gu mag koro ba muy sañ ci kër gu mag suuf sa ku ñuy wax may sa njaayee ko moom doon ko jaay sëriñ bi gis ko jënd ko le 22 mai 1917 maa teg sama bët sëñ Sidi Naar Dieng ma ko woon may sa njaayee signé tubaab ba leen témoin signé sëñ Issa Dieng signé ci turu sëñ Tuubaa sëñ Sidi Naar Dieng moo ma ko woon na ma lii ci sama bàyyi laa ko jëlee ci sama maam sëñ Baara Dieng ma gis signature ya titre foncier kër gu mag sëriñ bi ci boppam daa di waajalaat kon ba nga xam ne tukki ba mat na nag nga xam ne ñëw na njaareem nag Cheikh Ibra laay waxal de nee na ma dégg bis ku sikkar ba mu yàgg ci biir kër gu mag ne am na ku ca tonn na ma faa lii lépp yow a man a ndekete yàlla nii la mel kon aw xas dina mujj doon aw tagga waaw sëñ Yuusu lii lépp yow yi démb ji aw xas la woon waaye lii lépp yow yi tey aw tagg la moo tax ngay gis gaa yi di sikkar bu seen yaram di tàng ñuy njàmbaas buñ ta ñàkk ndax xam nañ li xew te xam li xew yombul naan ko yaa di saabum ngëneel fal gàkk jaaxalu la yaa ma doy dafa tiis fa la ñu góor ñu ñibbi am na ko ma ne sama bàyyi nee na ma toog naa fi Cheikh Ibra am kuy sikkar ba mu yàgg na ko sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa ngay yeew ñi sax dañuy maye Cheikh Fall na ges na xee doom wax na dëgg de damaa liggéeyal asgor ba mu fayee ma leen waaw damaa liggéeyal asgor ba mu fayee ma leen kon Cheikh Ibra li mu am da ko jënd kenn mayu ko te ku ñaan ñàkk seen maam ne boo jëndee am dafa jaayante ndax bi muy bàyyi ko ciy bokkam jërëjëf Fall. Serigne Saliou Fall nañ toppandoo Serigne Saliou. nee na nañ toppandoo Serigne Saliou Fall jox leen ko waaye li jar na ko de cey bu doon sóoraanoo tey waaw ana soxna yi la ilaha illallah jërëjëf Fall. Mamor waaw soxna Maam Mari Mbàkke nga noonu toog dama nuyu ko ok Fall. monsieur da ngaa wax ne dafa am njëg jënd taalif boobee ma taalifoon maa nga cay wax naan mayekat yorul njaay leble it yorul njaay able it yorul njaay wutil njëg ba am njaay jënd gën ci am njaay moo gën it ci kiy jaay kon waxtaan wi damay bañ mu xaababal li nga wax dëgg la waaye ñaar ñi seen jataay da ngaa wax ne dégg nga dañ koo duppee Serigne Modou Moustapha Fall damay reprendre loolu Serigne Modou Moustapha Fall ci sañ-sañam moo ñëw dégg nga maam tudd ko boppam dégg jaxam sax déggal nee na sëñ Modou Moustapha Fall ci sañ-sañam moo ñëw tudd Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar tudde ko boppam waaw Modou Moustapha Fall muy Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar jërëjëf sëñ Youssou seen maam Cheikh Ibra daa jënd ndax yoon wi ba Cheikh Ibra ñëw Mbàkke Kajoor fekk sëriñ bi ciy bokkam fekk fa mbooloo njëkku fa de fekk na fa lu mat fanweer ak lu topp waaye Cheikh Ibra nag neewoon na góor gi ñuy wax Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ca ngaay njëkkuma kër sëñ Bamba doom waaye lu fa baax maa ko njëkk te yoon wi ku fi bëgg a jariñu Cheikh Ibra ngay roy
yoon wi ku fi bëgg a jariñu Cheikh Ibra ngay roy te yii xew nii ba fu ñuy xëyale ku tedd ki gontul fa Cheikh Ibra Fall lu ko may fii biir réew mi ak bitim réew a ci yam fu ñu xëyale sëñ Touba gontul Cheikh Ibra ñu ngi ne ci ngont mi foo tuddee sëñ Touba teg ci Cheikh Ibra Fall lu ko may fu ñu yëkkatee xasida ba pare nañ ci kuréel zikar lu ko may koo dendaleeg photo ku mën a doon laay wax boo yàggee wër ñu la kiikum ba mu de Cheikh Ibra Fall lu ko may ku ñaan ñàkk boo jëndee am seen maam daa jënd waaw moo taxoon mboolem doomi soxna yi doomi buur yépp toppoon ko Serigne Saliou mii toog maamam muy yéeli maneel Fall moo jël doomam jox sëñ Modou Moustapha Fall te loolu Lat Joor Cheikh Ibra dencoon na doom Gédel Mbodj Cheikh Ibra dencoon na doom Mbaar Joor Siga Cheikh Ibra dencoon na doom Jéeri Joor Ndeela joxoon na ko jarbaatam ñoxo Mboore Màngara jox na ko jarbaatam kon parce que mënuñu koo jaay dara ndax dammel dee calaw mooy maam Seyni bu njaayee ndeyam ci doomi soxna boo demoon tey njare wàq yëpp njare xorondoom ak njare kër saaleeg njare wàqeeg njare goo ci dem taalu jàngu yaa nga fa des ba tey bu dee ci Kajoor fanweer rek dammel ñett yi mas a falu ñooy maamam Lat Joor ci sant Jóob te ci ndeyam la ko jëlee kon ceddo du ko rusu sukkal ab sëriñ du ko rusu raama waaye loolu nag suñu borom la moo xam ne situation bi jamono toll ngir mu xettali leen faaw mu jël koo xam dañ koy moom ci ceddo mën ko ci sëriñ ceddo yi duñ ko seexlu sëriñ si duñ ko seexlu mu boro ko borom jamono moo tax Cheikh Ibra Fall ñëpp daan nërmeelu ci wetam di raam di jëm si ci moom koro ba muy toxal mbaar ca njukki Cheikh Ibra Gànjool la bàyyi ko te mbaar moo fekk sëñ Touba gànnaar na ko àjjana ju ant ak jaamu yàlla la bëgg sëñ Touba na ko dellu fa nga bàyyi koon toog diglu ma mbaar dellu su njukki te moom dëkk ba de Cheikh Ibra bàyyi koo Gànjool dox ba egsi ci Dakar gi woon ci njukki toog fa am ci ñi mbaar nekkal ku ñëw na ko gis nañ jaay yàlla juñ seen sa taatu Dakar gi mbaar ne mbaaru saa waaj la waxoon da koo def mbaar nuyoog Cheikh Ibra maam Cheikh na ko noo tudd mu ne ko Mbaar Joor Siga mu ne ko tudd naa Ibra Fall mbaar bu ngalawee mu naaw bu tayee mu sedd mbaar bu ngalawee mu naaw bu tayee mu senn tudd naa Ibra Fall Cheikh Ibra gane mbaar ay fan bés bu set maam Cheikh jox ko këll warloo ko ci mbaam yalwaan loo ko te boobu mooy burub dëkk bi kon xanaa am na lu muy dindi ci moom Cheikh Ibra tuxal mbaar des ak ceddo ya nag ceddo ya dëkkoon ci dëkk ba nag lañ daan jëfandikoo Cheikh Ibra indaale fa bisaab bu bari ak buy ak daqaar saa bu xëyee jàmb ca lu baree bare suñ indee seen biteel yooyu ñuy jëfandikoo Cheikh Ibra gas am leeñ sotti ko ca jël loolee mu jàmboon muy daqaar yaag bisaab ya duy ko ci biteel yi ñu cay naan lu bari te duñ mandi ñu xëy génn dekkere ne képp ku fi daan naanati liñ fi daan indi bu nga ko fi indeeti lii fi Ibra Fall indi nañ ko wëri fu mu am di ko naan sëñ Moussa Ka feelu ko nekk diggante njukkeeg jamatin dañ daan dajey naani butéel yaa tax ñu jébbal teel ceel Fall njege yaa rëy pexe mu nekk sàq ki sugeer dañ daan faloo koy falu buur yaa tax ba dina di fa leer tuxal nga pon mañ daan toxe koro ba fa Cheikh Ibra jógee la mbaar jël doomam ju jigéen jox ko muy soxna Fall mbaar Cheikh Ibra dëkkoo ko am ca soxna Assu Fall mbaar njaarim la gënee jamono Cheikh Ibra jox ko Serigne Touba addiye na sama doom nag bu demee ke Serigne Touba du dellu si ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba moo ko jël jox ko Cheikh Mouhamadou Bachirou Mbacké mu am ci Serigne Cheikh Assu Fall ak Soxna Khady Bachirou leer na de waaw ñoxomboore Mangara ñëw dikk ci ku tedd ki njaareem Serigne Touba na ko noo tudd mu ne ko ñoxomboore Mangara Serigne bi na ko loo bëgg mu ne ko tuub mu ne ko loo yor ñoxomboore na ko yor naa junni ak juróomi téeméer ca ngurdu Serigne bi nangul ko ak duubam tudde ko Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy Muudu Mangara Sëñ Tuubaa téye ko ci kër gi di ko rotloo ndaa yi di ko taxanloo mu am ñaari doomam ak jarbaatam ñu jigéen sëriñ bi boole kook Cheikh Ibra Fall mu indil leen maam Cheikh Ibrahima Fall muy ñaari jigéen
kenn ka ma nga tudd Buyiga Màngara ka ca des ma nga tudd maam Soxna Fall Mbenda. Cheikh Ibra jox jël Buyiga Màngara jox ko sëñ Modou Gueye ñaay mu dëkkoo ko am ca Soxna Khady Gueye ñu jël ko jox ko sëñ Modou Moussa Fall mu taawloo sëñ Cheikh Fall Khady Gueye teg ci sëñ Assane Daaba yi. Cheikh Ibra dëkkoo maam Soxna Fall Mbenda 1904 sëñ Modou Mbenda gane jamono tasineer Cheikh Ibra de benn la waaye dana barkeel tey barkeel mën naa weesu sëñ am ni Modou Mbendaay Cheikh Ibra Fall. jërëjëf Fall. waaw. saa si Kumba Bale doomi Gédal la dem ba nga xam ne nguur gi jege na ko mu ne moom ay falu buur ak doon yilif du ko ci fekk de moom taalibib Sëñ Tuubaa la bëgg a doon bi mu ñëwee njëriñ ku baax ci boppam Cheikh Ahmadou Bamba xanaa xamoon na saa si fekk si complication yi ñëw na njëriñ ba tey fekk si ko naan ko lu tax ngay bàyyi sunu lii di toppe mu ne leen doon taalibib Sëñ Tuubaa ma gënal lii sëriñ bi ci boppam moo ko jël jox ko soxna Fat Jaxate ndey sëriñ Saliou moo ko yor ci biir kër gi ba mu yàgg ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba bind leetar jox ko Baye Malick Ndiaye ma ko daa yéeneel na ko yóbbul ma saa si joxal ma ko Ibra Fall nee ko na ko dëkkoo maam Cheikh dëkkoo ko am ca ñeent bant ñeent dunduñu soxna Rama Mbay mu soxna maa ummi Falloum Cheikh Ibra Fall yaa tudd Serigne Saliou de. Ramatulaay mañ ko tudde doomi saasi la ak Cheikh Ibra Xuru Mbàkke lañ ko denc ñeent la ca Cheikh Ibra am dunduñu ñeent ba fi maam Cheikh bàyyi ko Serigne Mor Talla Fall laay wax de moo jël maam saasi dénk ko maam Saliou Fall baayam di rakki Cheikh Ibra mu am ci Serigne Dame Fall Saliou waaw te ñoo ñëpp ngay gis dooñuy buur yi lañu woon du jeex ba ci xaar am naag Cheikh Ibra ñett am na fa Abdou Xaar am na fa am sëtu am na fa wëli ca dooñuy buur ya la bokk mbaaxaan mi ak Ablaye Xaar Cheikh Ibra tax ñu doon murit moo leen jébbal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ndax su du woon ak Cheikh Ibra Fall koroog bi mbaaxaan di ñëw bëkki néegi duñ ko bàyyi mu gis ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ndax ñëw na ba pare bañ gàntal ko mu dellu ci Cheikh mu door a dem ci Cheikh Ibra bu fekkoon na mbaaxaan ba mu egsee gis na ku baax ki foofa mën na fa sëñ bi nangul ko tuubam du jaar ci Cheikh Ibra Fall waaye lañ ko tëju moo tax ñu xelal ko na ko boo bëggee ci sëñ bi dara da ngay jaari ci Cheikh Ibra Fall moo tax sëñ Moussa Ka lu mu la wax bu ko def wala fa lay neen def ko ndax ne ndabal sëñ Touba yaa yóbbu mbaaxaan ca xafoor ay wax la de yaa tax ba xol ba dutu fuur yaa tax mu sànni yetu buur foofu yotu ngam du wut texee yaa tax ba Ablaye Xaar mii doomi Lat Joor a de taxaw fu buntu dafa xaar woyof lu bay lekk Dakar ngi sopp Bamba mi joxe la xewoon ci Daaru Marnaan ci diggante mbaaxaan ak tubaab yi bi ñuy attaqué kër gi yooyee la ma ngi doon fàttaliku te Cheikh Ibra Fall xam na ne bàkkaar moom lu may rëy dañuy tuub rek da ngay tuub keroog bi jeg egsee sëñ Yuusu sa maam Cheikh rek a xam sëriñ bi yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daawoo weranteekub sëriñ bàjju bi yaa bëri ngërëm waaye wana wa yàgg nga naxee keroog bi maam Cheikh ne jàkk ku tedd ki mbaaxaan sukk daf ko ne Mbàkke dimbalil mbaaxaan na ko Mbàkke Firawna ak mbonom ga mbaaxaan mi yëggu te yàggan Muusa da ñàkk de. waaw góor waaw góor jërëjëf kon nag damay wàcc sama kàddu ndax am na ci loolu bu ñu ko toppee dana sori waaye dama bëggoon rek sëñ Yuusu tënkal leen tuuti ci fii nga xam ne fi la liggéey Cheikh Ibra Fall bi toll ndax day baax nag bu murid yëpp dajee ngont mi ñu dara ko maam Cheikh Ibrahima Fall dara jaalee ko baaxoo na nag ñu wax nun ñi nga xam ne noo xëyee fa kër Cheikh Ibra ànd ak suñ kilifa yu baax yii wax leen lañ fa baax fii ñu toll nii sëñ Yuusu Cheikh Ibra ëpp yi sànc ci yoon wi waaw man nag foog naa yaakaar naa moom du ma ko fi wax ndax fa laa xëyee Cheikh Ibra ëpp yi sànc ci yoon wi te it liggéey bi gën a metti ci liggéey yi fii may waxe moo ko yor xam nga mooy ban liggéey sàmm war mooy Tuubaa yombul de yombul de ndax Cheikh Ibra ci boppam jikko yi lay defar fi ne jikko yi
waaw sëñ Cheikh Bintu yaa may dégg waaw Fall yaram Cheikh Ibrahima li may wax sëñ bi xam ne dara Cheikh Ibrahima fi ne daa toll ci fi ne sëñ Tuubaa di ko defarloo jikko yi maanaam fii may waxee yow nii liggéey bi ñu yor Touba ci sàmm warumay Touba mooy liggéey bi gën a métti ci yoonu murit ndax bu dee chantier yi sax ay stade ba ca Mbàkke liggéey yi mën ngaa xëy suba ngoon jot nga wàcc wala heure yi bu dee yeneen liggéey yi itam da ngay daje sa àddi yu yoxe waaye fi mu ne nii li sàmm warumay Touba moom am na loolu sax boo ko dee wax ni danaan la loolu nu mën a nekkee ndax li tax mooy da ngay tëdd ba 5 heures du matin wala 4 heures du matin ñu woo la téléphone na la kaa am na loolu lépp ci ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha la bokk nga xam ne fi ne am na équipe boo xam ne ci kër Cheikh Ibrahima moom duñ nelaw guddi moom ñoom guddi la ñuy liggéey lu bari li ngeen di gis ci image yi guddi lañ ko roñ guddi moo xam muy tux meeg yenn yu bon yi ñuy jëfandikoo colin yeeg njabarkat yeeg yi ngay gis yooyu yëpp lu ci ëpp guddi lañ ko topp guddi te lu naqaree gis la nag li gën a maanaam ci sama kanam laa de kese am ni Modou mel laa toog ñu am kuñ jàpp xam nga lu ñu ko jàpp lu mu fa indi boppu nit maa la wax loolu kenn du ma ne kenn maa teg saa bët maa fekkee xanaa looloo gën a leer moom dafa indi boppu nit ci boppam nit ku ne jon do dox waaw maam pour wax la ne la fi liggéey bi toll fi ne sëñ am di Modou Benda liggéey bii nga xam ne jëwriñ sooda xuma waaw bismillah waaw ko sama yaaya waaw sëñ am di Modou Benda li mu daj liggéey bi mu dajal ab liggéey la bu rëy ndax sëñ Yuusu wallahi la asim tabax dem roji ay tool loolu lépp garawul joxe addi waaye gis nga Touba nga xam ne sëñ bi daa woote ñëpp ñëw te ku ne am na noo ñëwee nga taxaw temm ngir corriger pas-pas yi ci biir maanaam lijjanti seen jikko yi ba mu tegu ci li sëñ bi bëgg loolu ab liggéey la te ndax bañ tàmbalee ba léegi liñ jot a nangoo ci dëkk bi te bokkut ci li sëñ bi worma yi boo ko dajale woon fii daanaka xaw na koo fees bërki démb la sëñ bi wax ne nañ ko gën a lakk ko lépp dañ koo taal ci péncum Seera Fall waaw jeex na lépp ba pare par équipe ay équipe lañ ko def ay équipe sëñ Cheikh Bintu mii ay waa këram ñu ngi ci biir équipe bi duñ noppalu guddi duñ noppalu bëccëg suba ngoon guddeeg bëccëg am na ñooñ 23 heures la ñuy commencé monter ba 8 heures ci suba ci terrain bi su fekkee ne lu jëm ci xeetu bon wala yu mel noonu yoo xam ne police wala gendarmerie da ci am yoon buñ leen jàppee police lañ leen di jébbal ak loolee su fekkee ne yeneen yi ci des col gu rafle geeg yeneen wateef yi nga xam ne du watanu murit ak tubéyi jàmbur yooyu yenn yi ak xeet yu mel noona ak naanu yi ñuy yor ak yooyu ñu tudde pëstéef ak xeet yooyu nga xam ne yu ñàkk jom la yooyu moom am na ci yu bari yoo xam ne dañ koy lijjanti ci kër sëñ bi képp koo xam ne indi nañ la ci kër sëñ bi maanaam danañ la jaarale aw yoon ba boo génnee moom dootoo ko defati yow waaw yooyu yëpp fu ne xeet la ci ay liggéey yoo xam ne tey jii loolu sëñ bi doon wax naan ko sëñ Falloum sëñ Modou Binta wax na ko ñoom ñëpp sëñ Moussa Mbaro wax na ko na sëñ bi nañu may tuuti rek buñ nañ moytu intervention yeeg buñ ñu gaaw a artu nañ ñu may tuuti rek li sëñ bëgg dana am dëkk bi dana leer nañ dana set wicc dana dem ba kum neex fu la neex ci dëkk bi nga lal fa sa basang teg say bagage sa lépp loo soxla te fanaan ba bët set te kenn du la laal kenn du la wax noo ko defee liggéey yooyu nag ñu toll ci di ko liggéeyal sëñ Touba ci biir dëkkam bii di Touba njabootam gii ñoo ci jiitu moo tax jamono yi boo gisee amuñu benn jot te sëñ Cheikh Bintu mi Touba la bàyyi ko ñëw ànd ak njaboot gi yëpp bàyyi Malick Sarr mais Kaolack la bàyyi ko kon da ngay xame ne liggéey yooyu ay liggéey la yoo xam ne njabootu Cheikh Rafal gii ñoo ko yor Serigne Saliou Fall mii nga xam ne kilifaam Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moo jiite ak sëñ Modou Moustapha Fall ak ay magam sëñ Saliou sëñ Assane ak sëñ Ousseynou ñëpp liggéey yii ma leen di wax ñoom ñëpp ñoo jiite loolu waaye dañ ko nag teg ci loxol seeni njaboot ñu di ko saytu nga xam ne ay njabootu Cheikh Rafal ñoo xam ne direct Cheikh Rafal lañ guddi gi ñoom ngay gis ñu monté ci benn koñ
mbaa ñu monte ci ko ñu daaree kéem wala ko ñu jumaa ji wala fenn ci dëkk bi fanaan fa ba bët set fanaanee xool ngir saytul Cheikh Mouhamadou Mountakha war may Touba. kon nag liggéey yooyu su amee jar na àddina bépp teew ñu xam le ne li tax Cheikh Ibra Fall amul jot njabootam amuñu jot ndax dénk nañ leen liggéey boo xam ne moom liggéey gënu koo métti gënu koo jafe ndax ku ne xam na ne booy sàmm téeméeri xar mën ngaa yor wenn yat waaye téeméeri nit ku nekk ko yatam te it leneen li ci des itam mooy lépp daa daanuwaat ci kaw njaboot ndax lépp rek sëñ bee ko jaboote waaye faaw rek jikko yi moom ñu defar ko loolu nag laa ne woon danaa ko leeral ci samay kàddu yu mujj li ci des nag mooy addiye yi nga xam ne moom bés bu yàlla sàkk mi ngi bàyyikoo ci Serigne Touba mi ngi bàyyikoo ci Cheikh Ibra Fall di dem ci Serigne Touba ndax Cheikh Ibra kat ci mujjam dafa waxoon Serigne Touba ne ko dinaa la jox addiye ba tëdd sax sama bàmmeel di la jox addiye ba fii may waxee yéen ni barabu Cheikh Ibra Fall la fay bàyyikoo du dem ci kenn ku dul ki fi nekkal Serigne Touba sëñ Amdi Modou Mbend mi bi mu njëkkee toog 50 nag yoo xam ne ci màggal gi la ñëw gannaaw màggal ndax lii ñëw ci bisu màggal sax da koy denc su màggal gi jàllee mu boole ko li fi ñëw lépp joxe ak 16 giléem ak 17 millions yoo xam ne ci barabu Cheikh Ibra Fall la bàyyi ko mooy siyaar yee ñi fay siyaar tey Cheikh Ibra man ñëpp ci addiya ndax joxe ne addiya ba tëdd tey jii xabroom bee di joxe addiya 17 millions yooyu ak 50 nag ak 16 giléem la njëkk a nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha mi Serigne Touba Cheikhul Khadim mi ngi koy waajalaat nii su jógee gàmmu Thiès lu fi nekk dana ko dajale yóbbul ko ki nga xam ne mooy Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha kon lii la Cheikh Ibra Fall nekk lii la ak njabootam nekk leneen lu ngeen dajeel nag du Cheikh Ibra de leneen lu ngeen dajeel maa ko wax fii du Cheikh Ibra Fall sëñ Cheikh Bintou mi fii mu toog ku ko xam ko digganteem ak kilifaam gii xam na dara du yendi fi moom dara du fanaan fi moom guddeeg bëccëg suba ak ngoon mi ngi ci liggéeyal sëriñ bi mi ngi ci jox sëriñ bi mi ngi ci saa su nekk ndigalal sëriñ bi sëriñ Saliou Fall mii ci loolu lay xëy ci loolu lay gont kon nag Baye Fall amul jot keneen ku ngeen gis nag mu ne ci àll bi taxawaalu na ngeen lijjanti comme doon ak fam bokk waaye bokku ci kër Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra amul jot ak ñooñam amuñu jot wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh la ilaha illallah